alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa salaamun ala daawuda wa suleyman wa salaamun ala almursalin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan wa daawuda wa suleymana rusulullah wa abiduhu salawatu rabbi wa salaamuhu alayhim. kon ñu fas yéene waxtaan tuuti rek ci ñaari nit yàlla ñu baax mu tànn leen ci ñum tànn boole leen ci ay ndawam ñu bokkoon ci waa banu Israil muy Daawuda ak Suleymaan. ñu jiital lool nag jiital ci ab introduction muy mëmbëstal boo xam ni day leeral ponk bi nga xam ne dafa bokk ci ponki ngëm yàlla yey juróom benn te Jibril alayhi salaam laajoon yonent bi ni ko lan mooy ngëm yàlla mu ne al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. ngëm yàlla mooy nga gëm yàlla gëm malaakaam gëm téere yi gëm yonent yi kon mooy ñeenteelu ponki ngëm yàlla gëm bis penc ak ndogalu yàlla bu baax ak bu bon. ñu nag dañuy taxaw ci ñeenteel bi muy al imaanu bir rusul al kiram gëm yonent yi nga xam ni yu tedd lañ mu nekk loo xam ni ponk la ci ngëm yàlla ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam te ngëmu kenn du wér ndare mu daadi gëm yonent yi gëm ni yàlla tànn ci doomu aadama yi ay góor ñoo xam ni maanaam da leen jox mission yónni leen ci seen moromi doomu aadama ngir ñu jottali li yàlla bëgg ci ñoom yàlla di leen yenxawal di leen wax yu di ko jaarale ci malaaka wala mu wax ak ñoom directement wala mu sànni ko ci seen xel ñu dox ay mission ci kaw suuf woon nit ñi ci kennal yàlla bàyyi bokkaale mu wàcc ci ñoom ay téere yoo xam ne ay sharia ñu ngi ca rëdd dafa nekk ngëm yeneen yooyu nag nga gëm ni lu ñu xibaare dëgg la nga gëm ni tamit sharia ya wàccoon ci ñoom ca seeni jamono dëgg la donte ya ca folliku na ci ba bi mujj ñëw ci sayyiduna wa habibuna muhammad salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi. niki noonu jullit ñëpp dañoo maase dëppoo gëm yonent yàlla yëpp te duñ leen teqale. yàlla nee na amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. yàlla nee na kon jullit ñi dañuy gëm yàlla gëm malayka yi gëm téere ak yonent yi waaye duñu teqale diggante yonent yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax la tufaddiluni ala yunus ibni mata bu leen ma gënali ci yunus jonas. kon danaan tere saxaaba yi donte moo leen gën nag waaye danaan tere dafa yar saxaaba yi ci bañ a gënalante yonent yi waaw. bu ko defee kon jullit ñëpp dañoo maase dëppoo ci ni yonent yi maasumuna min kabaa'ir dunub ni yonent yàlla yi yàlla da leen muccal dégg nga ci li nga xam ni moom mooy ay bakkaar yu mag ku mel ni al imam ibn abdul barr al maliki nettali na lool. cheikh taqiyuddin al hanbali nettali na lool. al imam an-nawawi al shafi'i nettali na lool. ñeenti ngir yëpp ak yeneen yi fóori yu mag yi ci nekk yëpp nettali nañu jul ñëpp maas nañu dëppoo
ci ni yonent yi dañoo mucc ci bàkkaar yu mag kon képp ku ko saxal di yonent def bàkkaar bu mag yaa ngi mbëkk maase jullit ñi ci yi nga xam ne maase nañ ci yaa ngi weddi benn ponk ci ponk ngëm yàlla yi nga xam ne moom mooy gëm yonent yi kon bu ko defee loolu lu jaroon leeral la donte mun na gën a yaatu waaye ngi bañ guddal kon ñu ñëw nag ci ñaar ñi nga xam ni bëgg nañ wax ci ñoom ci yonent yàlla yu tedd yi alayhim asalaatu wassalaam li njariñu loolu nag tax tamit ñu war a taxaw ci waxtaane yonent yàlla yi ndax yonent yàlla ñooy ñi gën ci jaamu yàlla ñi yàlla tànn leen yàlla ne inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin durriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim yàlla ne yàlla moo tànn adama moo tànn nuux moo tànn waa kër imran waa kër ibrahima waa kër imran tànn leen ci mbindaa fondi ko def leen ay yonent yenn saa day wax mi man hadayna wajtabayna tànn nañ si ñi nga xam ni dañ leen a tànn teg leen ci njub waaw dañ leen tànn teg leen ci njub wala mi suratul an'am borom bi subhanahu wa ta'ala lim fa fukki yonent ak juróom-ñett ba mu leen limee ba pare mu daal di maanaam kon mu wax ni ba mu waxee Ibrahim wa tilka hujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min durriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa min abaa'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walaw ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun ulaika alladhina ataynahumul kitaba wal hukma wan nubuwwah fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qawman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadih qul la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikra lil alamin kon ci juróom benn laaya ci suratul an'am wala juróomi laaya borom bi mu ni waa ci juróom benn laaya mu ni sunu lay ba mu nettalee fa Ibrahima jaar ak aw nitam ba pare mu ni sunu lay waa ngoogu de jox nañ ko Ibrahima si kaw aw nitam ñun yàlla nag ñooy yëkkati daraja ku ñu sopp kon ñu xam ni ku yàlla def yonent yëkkati na lay daraja ci nit ñi mu ni kon sa borom yàlla ku amuk xereñ la ku xam la moom yàlla moom Ibrahima yàlla nag ni may nañ ko Ishaq maanaam def ko yonent may ko tamit Yanquba muy doomu Ishaq def ko yonent te moom la ñu woowee Israil mu ni kullan hadayna ku nekk ci ñoom képp ku nekk ci ñoom gindi nañ ko teg ko ci njub mu ni wa nuuhan hadayna min qablu niki noonu Nuux gindi woon nañ ko ci lu jiitu wa min durriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al muhsinin mu ni niki noonu bokk na ci seen njaboot Daawuda ak Ayyuba ak Yusufa ak Musa ak Harun kon Daawuda ak Sulaymana ak Ayyub ak Yusuf ak Musa ak Harun mu ni nun yàlla nag niki noonu la ñuy faye ñi nga xam ne dañuy rafetal mu ni te ñooñ de niki noonu tamit ci seeni baay dégg nga niki noonu gindi nañ leen tànn leen ci seeni baay seen njaboot ak seeni mbokk dégg nga kon nun yàlla tànn nañ leen gindi leen jëme leen ci yoon wu jub xocc waaw moo tax mu ni kon daalika hudallah njubu yàllaa ngi noonu de day gindee ci njub googu ko sopp ci jaamam yi waaye yonent yi li ñuy baax suñu bokkaale woon yàlla seen jëf yëpp dana màbb donte yàlla musal na leen ci
daal ni kon ñooñu ñu lim de ñu yonent yi ñooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen téere jox leen sagesse muy la prophétie def leen ay yonent kon alxukma jox leen atte wa nubuwa def leen ay yonent mu ni fa in yakfur biha haula ñii nga nekkal nag suñ ko weddee ñun de yàlla maanaam gàll nañu ci ñoom aw nit ñoo xam ni ñoom duñ ko weddi ñoom gëm nañ yonent yooyu mu ni kon ñii de kon ñooñu yàlla gindi kon nag na nga topp seen njub yow yonent bi julli ñi tamit topp leen seenu njub te nga wax leen ni man laajuma leen fay waaw li ak fàttali rek ñeel mi ndaa fon yi kon fii yàlla tudd na yonent yi tudd fi Daawuda ak Suleymaan ak yeneen yonent ci yonent bani Israël ak ñeneen tagg leen dégg nga wane ni teg na leen ci njub te yonent yooyu ku ci weddi benn yonent maa nga doy dal ko weddi nga yàlla nekkatoo jullit dégg nga moo tax nit mu nekk yenn saa seen benn yonent rek la naan weddi teewul yàlla naan kaddabat aadunil mursalin wala kaddabat samudul mursalin dégg nga mu ni ñooñu weddi nañ yonent yëpp nag ni benn yonent kese lañ weddi ku weddi wenn yonent yàlla rek weddi nga yonent yëpp waaw weddi nga Muhammad weddi nga yonent yëpp bu ko defee loolu maanaam fondement la ci jullit ñi nga xam ni dafa nekk loo xam ni moo gën a war julli te julli farata la mooy ngëm yàlla moo gën a war julli moo tax jullit ñi war tàggat seen doom ci xamal leen ngëm yonent yi fonk leen dégg nga jox leen seen gëdd waggar leen ni mu waree ñu waggar leen ko ñu yer ci seen doom yi nandal leen ci waaw bu dul lool rek maanaam duñu xam dëgg yonent yàlla yi seen wàccuwaay boo xam ni moo yeey ñu daal leen cay teg kon Daawuda ak Suleymaan li tax ñu tànn leen mooy ni dafa bari ci li ñu waxal israiliyat ay nettali yoo xam ne ci yahud ci la jóge ci seen téere yi di doyadal yonent yu bari Nuux Lut Musa Harun Daawud Suleymaan Yanquba ak ñeneen si yonent yi doyadal yu garaaw wax ci ñoom yoo xam ni doomu aadama bu yàlla jox xel rek ñaari di nga kersawu yu bari ci yooyu nga koy def ñu koy tiingal yonent yàlla yi te ñoom dafa bokk seen pas-pas mooy gëm ne yonent yi duñu mucc ñu ci def ay bàkkaar mucc ñu sax ci weddi yàlla waaw mucc ñu sax ci weddi yàlla di bokkaale di tabax ay xërëm na nga xam ni da nga ñëw fekk fan nga seen téere yi dégg nga ñu jiiñ ku mel ni Suleymaan li nga xam ne moom mooy tabax ay xërëm dégg nga ngir topp bànneexam ak topp ay soxnaam ñu dugal ko ci loo xam ni dégg nga safaan la te loolu ay sos yu doy waar la taala allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira waaw loolu mu nam ñu ñëwaat ci bu mel ni téere bu mel ni les rois de la Bible chapitre 11 dégg nga fukki verset yi ci njëkk ak ñaar ñi ngi saxal loolu ñi xërëm yi gën a siiw ñeenti xërëm yi gën a siiw Suleymaan tabaxal na leen ay jaamukaay defar leen nit ñi di jaamu xërëm yooyu ngir lan soxnaam yi nga xam ne ay ceddo lañu ñoo ko xëcc ak ñi nga xam ne ay ci ñoom seen wax ay coroom lañ ñoo ko xëcc ba dugal ko ci jaamu yàlla yooyu bu ko defee téere yooyu jullit ñi du dellukaay jullit ñi waaw du dellukaay jullit ñi te du yee ci benn jullit mu naan mu def téere yooyu ab dellukaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee Omar mu yor téere ci tawraat dégg nga dafa mer xëcc ko sànni ni ko xanaa da ngeen a gëlëm Omar waat naa ni Moussa bu dellu si woon di dund su ma toppul day réer waaw yéen nag maa ngi nii nekk fekk yéen ngeen di jël di xool yeneen téere bu wax naan bu leen xool téere yi ndax da leen di wax loo xam ne fan la ngeen gëm ko wala ñu wax leen dëgg ngeen weddi ko waaw bu ko defee kon loolu day tax baax ñu xamal jullit ñi dëgg li ñu war a fas ci yonent yàlla yépp waaye fas ko ci ku mel ni Daawuda ak Suleymaan kon dañuy tudd rek lu jàppandal ci ay laaya gannaaw gi incha allah ñu mottali ko yi nga xam ni yàlla tudd na ci ñaari jaam ñu baax ñi wax ci ñoom kon suratul Baqara
borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci nettali histoire banu Israël gannaaw ba nga xamee ni tere na leen dugg ci la terre promise muy baytul maqdis ba ñu toll ci ay jafe-jafe ndaxte dana am maanaam Yanquba mooy Israël am na fukki doom ak ñaar maanaam am na ñaari doom ñaar ci doomam Laawi ak Yahuda ñoom ñaar kii moo daan jur yonent yi kee di jur buur yi. dana ba benn jamono lim dikkee ci axbaar yi jamono yonent yàlla Samawil muy Samuel ñu dem ba amuñu buur ñu wax yonent bi Samawil na leen ñaanal yàlla pour mu tànn leen buur ba mu ko waxee dégg nga mu boromam wax yu ko yan xawal ko ni ko nañ tànn ku ñuy wax Taalut mooy Sawul Taalut bi leen waxee lool ñoom ci seen fetteelu ñu ni anna yakunu lahul mulku alayna lu tax muy am nguur ci suñ kaw te amul alal ju bari yàlla Samawil ni leen kon inna allaha astafaahu aleykum yàlla moo ko tànn ci yéen dégg nga wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jism yàlla jox ko ak ndolli yaatal ko ci xam-xam ak kattan yaram waaye nag wallahu yuti mulkahu man yasha kon yàlla mooy jox nguuram ku ko neex daa leen jox ay mandarga ci nguur googu ba nga xamee ni Samawi Taaluta nga xam ni nekk na buur mu daal di taxaw nag ñëw jàmmaarloog armée ki nga xam ne moom mooy Jaalut ñu koy wax Goliath mu amoon kattan lool raglu lool nga xam ni mennum Jaalut rek da daan not ab armée moom kese bennum nit kattan gu mu amoon ñu ñëw donc jàmmaarloo ak moom ngir tënk rek ndax histoire bu gudd la Jaaluta yabal ndaw ci Taaluta ni ko dama bëgg lan mooy combat singulier kenn par kenn man ma génn nga génne kenn ci sa armée mu jàmmaarloog man bi loolu amee Taaluta daa di wax aw nitam kan moo ci pare pour génn jaamaarloo ak Jaalut te ku nangu def loolu man dinaa ko may sama doom ju jigéen mu takk ko te sama nguur gi dinaa ko séddoog moom ku ne jot ci ab xaaj mu jël xaaj ma jëlub xaaj waaye loolu maanaam récompense boobu li muy neex yéeme gu Jaaluta yéeme moo tax kenn ñemewul jaamaarloog moom waaw kenn ñemewul jaamaarloog moom am na ku ñu wax Ishiya ci di ñëwee ci seen téere yi amoon fukki doom ak ñaari ay mag lañ ak benn xale bu ndaw mooy fukkeel ba ñett nga xam ne ca xare ba sax moom fukki ñaar la indi kenn ka mu bàyyi ko ca gannaaw muy Daawud mu yoroonu blasperom am fit lool nag waaw nga xam ni nee nañu bu daan sàmm sax bu gaynde yi nangoo ay gàttam day dàq genn gi ba dab ko ubbi ngaam li nangu jël gàttam dem yoonam waaw bu daan dox ci xur yi di sabbal do ci di sabbal di ànd ak moom waaw mu amoon fit lool jàmbaare waaye nekk xale bu ndaw nag ba Jaaluta laajte am mandarga yuñ ko jox kum ko natt ji moom du sotti mu woo Ishiya laaj ko mu indi fukki doom ak ñaar mu xool natt benn mandarga jotu ci moom mu ni ko lii rek nga am ci doom mu ni ko waaw dégg nga gannaaw gi mu leer ni amoon na beneen doom mu ni dafa amoon kersa ci kooku li mu nekk xale mu koy indi moo tax tudd ko mooy Daawuda mu ni demal nga indi ko bi Daawuda ñëwee alayhi salaatu wasalaam ñu natt ko ci nattukaay yépp gis ni yemoon ak moom Taaluta daal di koy dig ni ko ndax nangu nga jaamaarloo ak Jaaluta su ko defee boo ko notee ma jox la sama doom may la ko ba pare séddoog yow sama nguur Daawuda nangu
mu jox ko fas jox ko ngànnaay jox ko mbubb koŋ. Daawuda dem ba ci yàgg mu dëppaat ñu naan kii de xale la xam na ni du jàmmaarloog Jaalut. mu ñëw nii Taaluta man daal tàmmu ma xeexe yi ay ngànnaay yi moom daal bàyyi ma xeexe nu ma ko mënee rek waaw mag sama yor sama lasper. mu bàyyi ko Daawuda ñëw ak lasperam dégg nga mbaqam xandal ko sànni ko Jaalut. waaw donte Jaalut gone giñ ko indil yéemoon na ko loolu tiitloo ko nag dafa tiit yàlla sànni tiit ci xolam mu ne yow dañu may indil xanaa de ma jël sa yàpp wi séddale ko sa ndegment yi wax dëgg waaw Daawuda ne ko wala yow say suux dundal ndegment yi jël xandalam xiiral sànni ko Jaaluuta mu dugg ci pexe bakkan bi bënn bopp bi bënn yuur gi fëq genn ci lañ ko nettalee Daawuda daal di rey Jaalut waaw moom la yàlla di nettali ci laaya ji ba mu ñëwee Taaluta laaj ko can mu ne ko awma dara man awma can bu moo joxe mu ne ko can li mooy ñaar téeméer ci neen yi la laaj noon yi nga jàmbaal ak ñoom comme jàmbaaru xare la woon loolu nekkoon lu jàppandal lu yomb ci Daawuda moom la yàlla subhaanahu wa taala wax ni ba nga xamee ni Taaluta jéggi na ak armem lamma fasala Taalutu bil junuudi qaala inna allaha mubtaliikum bi nahar fa man shariba minhu fa laysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan bi yadihi fa sharibu minhu illa qalilan minhum فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. yàlla nee na kon ba Jaaluta jéggee ak armem dafa wax ñaan ak moom ni leen yàlla dana leen nattoo benn sewnde benn ruisseau waaye dana leen ni tere ngeen naan ca ndox ma te ndox bi metti na mar nañu mu ne képp ku ca naan bokkoo ci man. nee nañu kon ña ca naan dañuy lompoñ gannaaw gi ba duñ mën xeex koo xam nag ñamu ca ndare rek ku sóob ab sóob ci loxoom tànk aw tànqin rek waaw ku def loolu ñu jéggal la ko waaye ku ca naan nag ba màndi dégg nga bokkatoo ci moom yàlla nee na ñu naan ca ñoom ñëpp ñu naan ca dex ga ba mu des tuuti rek ñoo ca naan waaw nee ñu 313 la bi nga xamee ni ñëw nañu jaamaarloo ak moom kon mu ni kon ben ñëwee ba jaamaarloo ak Jaaluuta ak armem ña nga xam ni kon ñun amatuñ kàttan ci ñoom mënul luñ leen dara waaye nag yàlla mu ni ña nga xam ni wóoroon na leen daan dajeeg seen borom ñu ne ak bari waane ay kuréel yu néew yoo xam ne not nañu kuréel yu bari ci ndigalu yàlla waaw moo tax nag yàlla dafa àndu dëgëral ak dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy aji mun ñi moo tax ba ñu génnee jàmmaaloog Jaaluuta ñu daal di ñaan nag ni yàlla nga sëmba sotti suñu kaw muñ dégg nga daal di dëgëral suñu ay ndëggu daal ñu dimbali ci nit ñi nga xam ne ay way weddi yàlla lañu yàlla ni daal ñu daal leen di not gañe leen ci ndigalu yàlla dégg nga Daawuda daal di rey Jaaluuta yàlla jox ko nag nguur jox ko nag li nga xam ne mooy sagesse muy nekk def ko yonent muy la prophétie daal di koy xamal ca la ko sopp lu mel ni defar ay mbubbi koŋ ak yu ni mel
yàlla mu ne budul woon leen yàlla di jañee lenn ci nit ñi ca la ca des kon suuf si dana yàqu waaye nag yàlla ku bari ak ngëneel la jëme ci mbindaafoon yi. suratul anbiya borom bi subhanahu wa taala tudd na fi fukki yonent ak juróom-ñaar di wax ci seen jaar-jaar saar wi ci boppam ñu duppee ko yonent yi muy iqtaraba linnaasi xisaabuhum. borom bi subhanahu wa taala wax ay juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett 78 jëm juróom-ñett fukk ak ñaar 82 mu ni wa daawuda wa sulaymaana id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fiihi ganamu lqawmi wa kunna li xukmihim shaahidin fa fahamnaaha sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilma wa saxarnaa maa daawuda aljibaala yusabbixna wattayr wa kunna faaciliin wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun wa lisulaymaana arriixa caasifatan tajrii biamrihi ilal ardi allatii baaraknaa fiihaa wa kunna bikulli shay'in aalimiin wa mina ash-shayaatiini man yaghuusuuna lahu wa ya'maluuna 'amalan duuna dhaalika wa kunna lahum haafiziin. kon fii juróomi laay yi borom bi da ciy wax ci Daawuda ci yonent banu Israil yi la woon ñëw gannaaw Muusa niñ ko waxe sànq bi nga xamee ni Daawuda rey na Taaluuta séddoog moom nguur gi gannaaw gi mu mujj nekk buur waa banu Israil yépp bi nga xamee ni yonent yàlla Samawil muy Samuel génn na àdduna Daawuda donn ko ci yonent gi daal di nekk buur nekk yonent moom mu njëkk a boole nekk buur nekk yonent moom Daawud dinañ gisaat ca kanam ci sortu Saad ay mbiram. kon Daawuda buur la woon ci waa banu Israil yàlla jox ko kattan fit ak xereñ jox ko sagesse. yàlla nee na nga tudd Daawuda ku ñuy wax Daawuda na nga ko tudd waaye wa Suleymaan na nga tudd Suleymaan di doomu Daawud yàlla donnul ko Daawuda ci nguur gi ak yonent ba tey te loolu moo ko njëkk a am moo ko mujj a am maanaam am na buur buy doon buur yàgg na am ci àdduna mi ngi am ba léegi daana am yonent doom ja yonent Yusufa baayam yonent la Yanquba maamam yonent la Isaaqa maamaatam yonent la Ibrahima alayhi salaatu wasalaam xalilur rahman bu laajee yonent bi ku gën danaan Yusufa doomu yonent yàlla doomu péete borom bi ci waaye fam ak mbaaxam donte moo gën Yusufa fuuf yàlla mu ne na nga tudd Daawuda te nga tudd Suleymaan mu ni ñoom ñaar na nga tudd iz yaxkumaani ba nga xamee ni ña ngay atte fil xarsi ca tool ba iz nafashat fihi ghanamul qawm ba fa juru aw nit ruuree tool bi guddi la ak jur rëcc ñëw ruur tool bi yàq ko yàlla nee na wa kunna nekkoon na nun yàlla shaahidiina di way seede li xukmim ci seen àtte ba jur gi ruuree tool bi Daawuda dafa ñëw bi ñëwee kalaame Daawuda mu ni tool bi borom tool bi nañ moomam jur yi waaw dañuy nangu jur yi saisir ko
jox ko borom tool bi maanaam jur yi ruur ñu jox ko borom tool bi moom ko parce que ñoo ko yàqal toolam waaw Suleymaan daal di ni déedéet léegi jur gi li yàqu ci tool bi borom tool bi day saisir jur gi téye ko waaye moomu ko léegi jamono ji muy téye jur gi moom da ciy jariñu meew meeg lu ñu jur ak yépp da ciy jariñu ba keroog borom jur gi di defar tool bi ba mel na meloon saa bu defaree tool bi ba tool bi normalaat ba mel na meloon diggante boobu nag kii day jariñu ci jur gi bu loolu àggee nag mu delloo ko juróom jëlaatub toolam moo tax yàlla ni fa fahamnaha Suleymaan yàlla ni kon déggloo nañu atte mbir mi xereñte gi si nekk déggloo nañ ko Suleymaan te loolu maanaam ak may la mooy xam-xam yàlla mooy aji xam kenn xamul ko dul yàlla yàlla mooy xamale waaw ci coobareem kon yàlla la sopp ak Daawda li muy baax li muy bari xam-xam yépp li muy mën a àtte yépp yàlla déggloo ko Suleymaan waaw maanaam tey doo ñëw ni Daawda li mu àtte du jubul déedéet te wax loolu waaye àtte mën naa aw yoon am àtte bu ko gën ëpp koy maslaha ndax àtte Suleymaan moo ëpp sàmm maslaha maanaam tooñ gi fayu nañ ko te sàmm na maslaha borom jur gi sàmm maslaha borom tool bi waaw moo tax yàlla ni kon déggloo nañ ko Suleymaan léegi nag mbokk jullit yow doo ñëw rek jàpp fa fahamnaaha Suleymaan nga def te lu la neex déedéet alquran dafa wàcc bi lisaanin arabiyyin mubiin ci làkk arab bu leer ba pare am lu ñuy wax siyaaq mooy waxtaan wi ni mu tëddee ndax alquran dafa nekk waxante jëm ci ay doomu aadama yu am xel di xàmme wax ji di toftaloo wax tegu ca ñuy xàmme ay wax yu tegaloo nosoloo bu ko defee kon li ñu déggloo Suleymaan mooy atte bii ci mbir mi xaddiye bii atte bii xew loolu yàlla wax te fii du palaasu di tuutal Daawud waaw amul benn anam bu fi mën a tuutale yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu salaam waaw mais yàlla maanaam rawalante na ci ngëneel ci dégg ak ci leneen lu mënti doon kon fii mu ni fa fahamnaaha Suleymaan ñu déggloo ko Suleymaan mu ni wa kullan aataynaa hukman wa ilma ku nekk ci ñoom ñaar nag muy Daawuda ak Suleymaan jox nañ ko li nga xam ne mooy atte jox nañ ko xam-xam jox nañ ko sagesse xereñ jox nañ ko xam-xam waaw kon yàlla saxal na ni ñoom ñaar ñëpp xam-xam la ñu am xam-xam la ñu demee te jub nañu atte nañu waaw waaye nag mu jagleel Suleymaan ci dégg mu ni wa saxarnaa maa Daawuda al jibaal tàggatal nañ ànd ak Daawuda doj yi montagne yi yu sabbix na ñuy sabbal Daawuda bu daan sabbal di kañ borom bi di jàng zabuur ak baatam bu neex boobu nga xam ni kéemtaanu yàlla la am na saxaaba bu ñuy wax Abu Musa al Ash'ari dafa neexoon baax lool dafa neexoon baat lool bu jàngaan alxuraan yonent bi da ko daan déglu benn guddi muy jàng di tari yonent bi di ko déglu alayhi salaatu wassalaam bi mu xëyee suba teel yonent bi ni ko maa ngi lay déglu biig ngay jàng alxuraan laqad utiita mizmaran min mazamiri ali Daawud ni ko jox nañ la baat yu neex ya waa kër Daawuda amoon daan ca wëy zabuur waaw mu ni ko wallahi ya rasulallah law anni a'lamu annaka tasma'u la xabartuhu taxbira mu ni sama xamoon yaa may déglu de dinaa ko gën a jàng ba mu gën a neex waaw kon Daawuda baat bu neex la amoon nekk kéemtaanu yàlla ci baat bu neex moo tax mu ni yàlla tàggatal na ko doj ci montagne yi nga xam ne xeer liñ ci xam mooy maanaam objet la chose la boo xam ni amul ruux amul yi ñuy faral di xam ci doomu aadama wax dégg yëg yooyu yëpp amul ci xeer waaye kéemtaanu Daawuda mooy xëy na dañuy sabbal di wax mu ni wat tayra ak picc yi Daawuda buy wéy picc yëpp dañuy ànd ak moom di wéy zabuur yàlla ni wa kunna fa'ilin nekkoon nañu yàlla di aji jëf yàlla ni wa alamnaahu jàngal nañ ko moom Daawuda son'ata labuusin lakum muy ràbb ay mbubbi koŋ mu ñu koy wax code de may muy cuirasse
nga xam ni nit ñi bu ñuy xeex ay jaasi la ñuy yor ak ñoom seen ay fet léegi pour aar seen yaram dañuy jël weñ rabb ko rabb googu ñu ko rabb dégg nga mooy tax boo jaamaaloog noonu bu la dóoree du dugg si yaram bi bu la fette fett bi du dugg weñ bi moo koy baare loolu nag xam-xam boobu la yàlla jàngal Daawuda muy tëgg ay mbubbi koŋ waaw ngir lan li tuxsinakum min ba'sikum ngir fekk leen ci seen maanaam ngir mu fekk leen ci seen ngaañte gi jóge ci doomu aadama jëm ci doomu aadama kon mbubbi koŋ yooyu daal ciy fegante waaw moo tax mu ni fa hal antum shakirun ndax di ngeen sant yàlla ndax du ngeen sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne defal na leen ko kon loolay Daawuda yàlla mu ñëw ci Suleymaan mu ni wala Suleymaan riha aasifa waaw mu ni Suleymaan nag ñeeloon na ko ngelaw li yàlla tàggataloon na Suleymaan ngelaw li xam ne kéemaan bu rëy la aasifa muy upp bu baax a baax mu nekk lu mel ni ouragan di upp bu baax waaye loolu ci coobare Suleymaan bu ko neexee ruxaan xaytu asab bu ko neexee ngelaw li upp ndànk upp bu woyof mel ni brise bu ko neexee ngelaw li upp bu baax a baax mel ni ouragan moo tax mu ni tajri moom ngelaw li dafay daw bi amrihi ci ndigalu Suleymaan ci li ko yàlla joxoon ilal ardi ca suuf si jëm ca suuf san al ard lati barakna fiha suuf sa nga xam ne barkeel nañ ko muy Sham yàlla ni wa kunna bi kulli shay'in alimin te ñun yàlla nekkoon nañ di aji xam ci bépp mbir yàlla mu ni wa mina shayatini am na ci seytaane yi man ñoo xam ni yaxusuuna lahu daan nañ soobu ci géej gi ngir Suleymaan di ko seetal ay perle ay xeetu gànjar yi ne ci géej gi muy des perles précieuses ñuy xuus ci géej gi di ko seet di ko génneel waaw mu ni kon wa yaamaluuna lahu amalan duna dalik doon nañ ko defal ay jëf yu dul yooyu di ko tabaxal ko pale boo xam ne subhanallah maanaam kenn gisul pale bu mel noonu te kenn dootu ko gis amaan na waaw lu ne ñu defaral ko waaw yàlla ni wa kunna lahum xaafidin te nekkoon nañu yàlla di leen wattu dégg nga maanaam seytaane yi nee nañu buñ liggéeyaan jinne yi ay jinne yëfër lañu waaye yàlla da leen tàggatal ku mooy Suleymaan mu mbugal la buñ ko liggéeyalee lu ñu liggéey bu dee jant bi sowagul lu ñu liggéey dañ koy yàq bu fekkee ne amuñu leneen lu ñu liggéey kon nag ni ñuy sàmmee seytaane yi ñu bañ a yàq lu ñu liggéey mais bu liggéey ba pare rek dem ca leneen bu liggéey dem ca leneen ba keroog jant bi di so waaw kon loolu la wax ci laaya ji suratul Naml mooy ñaar fukkeelu saar ak juróom-ñaar borom bi subhanahu wa taala mi ngi nettali ba tey saaru Daawuda ak Suleymaan wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala ya ayyuha annaasu allimna mantiqa at-tayr wa utiina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin yàlla nee na ci dëgg-dëgg jox nañu Daawuda ak Suleymaan xam-xam ñun yàlla jox nañ leen xam-xam ñu wax ñoom ñaar ni cant yépp ñal na yàlla kese yàlla mi nga xam ni moo ñu gënale ci ñi gën a bari ci nit ñi kon yàlla xamal na leen ñi àtt diggante nit ñi xamal na làkku picc yi ak yu mel noonu yi nga xam ne yàlla xamal na leen ko moo tax ñu sant yàlla ci loolu fëgguñu ci seen dënn waaye dañ ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala te loolu mooy li yey ci jaamu yàlla ñu baax ñi yàlla mu ni wa warisa Suleymaanu Daawud Suleymaan daal di donnu Daawud kon donnu ko ci xam-xam ca yonent ga waaye donnu ko ci nguur tamit donte Daawuda am na yeneen doom alalam ja doom ya ñoo ko séddoo waaye nag Suleymaan moom moo jagoo ci doom ya donnu ko ci xam-xam ak nubuwa ak yonent waaw wala si yeneen doom ya moo tax yàlla jagleel ko ni
wa warisa suleymaanu daawud waaw suleymaan wax ni yaa ayyuhan naas yéen nit ñi lim naa mantiqa tayr ñun de xamalees nañu làkki picc yi amul lu picc doon sab rek lu dul xam na ko waaw wax ni wa utiina min kulli shay waaw ni jox nañu lépp waaw bu ne lépp nag lépp la boo xam ne yu naasib mooy yàlla ak lu doomu aadama mën a moom maanaam daal lu doomu aadama mën a moom rek Suleymaan am na ko waaw moo tax boo jàngee saar wa ca kanam ak ndaw sa Bilqiis ba muy bëgg yónnee ay cadeau Suleymaan yéemuwul ci lool waaw won ko ni ko li ma yàlla jox moo gën fuuf waaw kon ngeen ñëw ànd jébbalu ci borom bi subhaanahu wa taala waaw moo tax ndaw sa daal di ñëw ànd ak gàngooram yépp tuub dugg ci islaam ànd ak Suleymaan jébbalu ci borom bi subhaanahu wa taala waaw kon fii tamit dañ fiy jàngee ni dina ñëwaat ci kanam maanaam Suleymaan amul woon problème mu alal waaw ak ay crise financière waaw loolu alxuraan yeexi alxuraan da ka weddi wala mi sotu Saba mooy 34 borom bi subhaanahu wa taala tamit tudd na fa ndax gis nga lu bari ci alxuraan borom bi day lëkkale histoire u Daawuda ak Suleymaan waaw ñaare da leen di seexale ci tudd yàlla nee na walaqad aataynaa daawuda minna fadla yaa jibaalu awwibii ma'ahu wat-tayr wa alannaa lahu al-hadiid an i'mal saabigaatin wa qaddir fi s-sard wa'maluu saalihan innii bimaa ta'maluuna basiir yàlla nee na ber na ni jox nañu Daawuda ci lu jóge ci ñun ngëneel ñu ni ka nag ay montagne ay doj yow doj de na nga ànd ak Daawuda ngeen tuub dellu ci yàlla jublu borom bi taxaw tem jaamu yàlla ànd ak Daawuda wa tayra picc naki noonu wa alannaa lahu al-hadiid nooyalal nan Daawuda weñ waaw yàlla dafa nooyalal weñ ci Daawuda ba mu koy manipuler nu mu ko neexee di ca defar dégg nga di tëgg weñ nga nu mu ko neexee ci yombal ko yàlla yombal ànd ak ni weñ lu diis la lu dëgër la waaw yàlla nag kon ci mbir na nga defar ay lan na nga defar ay mbubbi koŋ yemale nag maanaam rabbin wa wër nga li ngay rabb di defar mbubbi koŋ wa yemale ko du ëpp du xat waaw du xat waamalu saalihan te ngeen def ay jëf yu baax waaw dëppoog li yàlla digle ngeen def ko ngir yàlla kese inni naka man yàlla basirun aji gis laa gis gu leer bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf waaw kon loolu mooy sotu Saba borom baa ngi wax ci suratu Saad a'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض
فاحكم بيننا بالقسط ولا تشطط فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب borom bi ni yenent bi na nga muñ ci lii la yëfari di wax muñ ko te nga tudd suñu jàmba Daawud waaw na nga tudd suñu jàmba Daawud te borom bi su tuddee jaam taf ko ci boppam aska maanaam idaafa ko ci boppam loolu day nekk lan ak tagg maanaam day nekk ak tagg ci jaamam boobu waaw kon jaam bu baax comme li yàlla wax ibaadu rahmaani alladina yamshuna ala al ard ndax ñëpp jaamu yàlla lañ yàlla bu ne sama jaam waaw yenn saa nit bu ne kii sama doom la maanaam am na yeneen doom waaye doom jooju daa am lu mu péetewoo ci moom moo tax mu jagleel ko googu idaafa moo tax mu ni kon na nga tudd suñu jàmba Daawud dal ay di borom kattan la woon dégg nga ci taxawee jaamu yàlla ak leneen innahu naka moom Daawud awaab aji delluwaa kon la woon ca yàlla aji jubluwaa kon la woon borom bi aji taxawaa kon la woon ci jaamu yàlla nga xam du woon caaxaankat moom Daawud wala aji topp bànneex mu ni innaa naka nun yàlla saxarnal jibaala tàggat nañ docci mooy montagne yi maahu ñu ànd ak moom yi sabbih na di sabbal yàlla bil ashi yi ca ngoon ya wal ishraq ak ca dénga bu jant bi dee feq mu ni wa tayra ak montagne ak picc ya njanaaw ya mahshuratan ci maanaam ñu daje ñu pangu ñu dajaloo kullun lahu awwaab ñoom ñépp ñu ànd dénga di jaamu yàlla taxaw temm di jaamu yàlla di ko bakk di ko sabbal moom borom bi subhanahu wa taala mu ni wa shaddadna mulkahu dëgëral nañ nguuru Daawuda waaw yàlla dëgëral na nguuru Daawuda jox koy soldaar
ba nga xam ni mihrab bi mu daan jaamoo yàlla fanweeri junni soldaar ñoo ko doon garde waaw fanweeri junni soldaar ñoo doon garde mihrab bi muy jaamoo yàlla kese waxuñu armée ba nga xam nag ci lay jihaade si yoon yàlla waaw mu ni moom Daawuda wa aataynaahu al-hikmata jox nañ ko li nga xam ne mooy la sagesse te mooy ak yonent mooy la prophétie l'apostolat mu nekk yonent yàlla nekk bokk ci ndawal yàlla yu baax yi waaye wa faslal xitaaba jox nañ ko maanaam kàddu gu dog jox ko éloquence mën a wax ju leer waxi dëgg waaw Daawuda maanaam exemple ci jaamu yàlla taxaw di julli naafila guddi kenn mënu cee def lu gën lu Daawuda def am na saxaaba bu daan julli guddi gi yëpp di ko enchaîner di wor bis yëpp di ko enchaîner ba njabootam ñëw kalaame ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ñu ko kalaame yonent bi di ko wàññil jullil nangam bàyyi nangam mu ni mën naa la ko gën ba yonent bi ni ko li gën ci julli mooy xiyaamu Daawud dana nelaw xaaju guddi gi jóg 1/3 nelawaat 1/6 bi mujj kon kenn mënut a julli guddi lu gën la Daawuda daan julli waaw koor mu ni afdalu siyaam Daawud koor gi gën ci koor yi mooy kooru Daawuda waaw maanaam Daawuda da daan woor benn fan wàcc benn fan woor benn fan wàcc benn fan noonu la daan def mooy nisfu dahr koor googu moo gën ci koor yi moo tax ba ko saxaaba ne mën naa la ko gën yonent bi ni amul lu ko gën loolu amul lu ko gën kooru Daawuda amul lu ko gën waaw kon bu ko defee texte yi nii day wone fi Daawuda tolloon ci jaamu yàlla niveau bi mu tolloon ci àgg ci jaamu yàlla jeex ci takk taxaw jihaad si yoon yàlla waaw budul woon rek sax garaatu yonent gi maanaam bépp mbokkam jaamu yàlla am waroon nga am pirange ci défendre sa mbokkam jaamu yàlla boo xam ni maanaam lu baax rek la ko alxuraan waxal lu baax rek la ko sunna waxal waaw borom bi ni wa hal ataaka naba'ul xasmi id tasawaru al mihrab ndax dikkal na la xibaaru ña doon kalaame ña doon xuloo ba ñu tëbee miiru place bi Daawuda doon jaamoo yàlla jàkka ji ñu ñëw parce que da ko tëjoon fii day am taxaw ndax wax yu doy waar dafiy faral di am gis nga Daawuda waxoon nañ ñaata soldat ñooy garder mihrabam bi fanweeri junni te bu duggaan di jaamu yàlla du recevoir kenn ñemewul dugg foofu waaw kenn ñemewul fekk Daawuda alayhi salaatu wassalaam fi mu tëju di jaamu yàlla waaw moo tax bi ñaar ñi doon xuloo di kalaame ba ñu tëbee dugg fekk ko fa dégg nga mbir ma daal di yéeme moo tax mu ni ndax xibaar boobu dikkal na la yow yonent bi ñaar ñi doon xuloo ba ñu tëbee dégg nga daal di yëggi miiru jàkka ji dugg fa Daawuda waaw id daxalu alayhi fa fazi'a minhum ba ñu duggee fa moom mu daal di tiit ci ñoom ndax lu kenn ñemul woon lañ def Daawuda alayhi salaam kenn ñemewul woon di ko fekk alors fi nga xam ni falay jaamoo yàlla waaw kon bu nit ñi xëttee loolu rek maanaam ñooñu ko def maanaam seen mbir doy na waar waaw moo tax yàlla ni fa fazi'a minhum mu tiit ci ñoom ngir lañu def qaalu laa taxaf te mooy buur moo yor soldaar yi gépp ñoom ñu ni ko bul tiit di dalal xelu buur waaw laa taxaf xasmaan dañuy xuloo rek dañoo am benn dispute ndaxte baga ba'duna ala ba'd lenn si ñun dafa tooñ la ca des waaw kon nag li ñu lay wax mooy faxkum baynana bil xaq atteel si ñun ci dëgg atteel suñu diggante ci dëgg waaw wala tushtit te bul jeng ci atte gi
bu ko defee wax dinaa gindi ñu nag ila sawa sirat ca yoon ba gën diggu doom yoon ba gën a jub kenn ka wax ni ko inna hada axi kii de sama mbokk sama frère la lahu 99 naaja am na juróom-ñeent fukki tëngi xar ak juróom-ñeent mooy ay bërëb bi wali naajatun waxida man ma yor benn rek fa qaala ak fil niiha mu ni indi ma teeku waaw yor ko mu ni wa azzani fil xitaab mu wax ba not ma waaw ba not ma ci ay kàddu ba mu waxee loolu Daawda ni ko laqad zalamak bër na ni tooñ na la waaw benn version la dëgg mu ni ko laqad zalamak bër na ni tooñ na la bi su'aali naajatika ila niajihi ca laaj jëm la laaj yow sa benn xar bi nga yor moom mu teg ko ci moom juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yi mu yor kooku si yaa tooñ te nag way ne kathiran min al xulataa ila yabghi ba'duhum ala ba'd ñi associé di bokk ci jëflante ñu ci bari dañuy tooñ ña ca des di ci tooñal illa alladhina amanu wa amilu salihat ndare ña nga xam ne dañoo gëm ba pare def ay jëf yu baax waaye nag wa qalilum ma hum ñoom dañu néew lañu waaw yàlla ni wa dhanna daawudu annama fatannaahu daawuda daal di wóorlu ci lu leer ni nag dañ ko doon nattu dañ ko doon testé fastaghfara rabbahu mu jéggalu boromam wa xarra mu daanu raaki'an ruko wa ana tub gu wër dellu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla ni fa ghafarna lahu dalika ñu jéggal ko yàlla ñun yàlla ñu jéggal ko loolu wa inna lahu indana la zulfa te nag moom Daawda am na ci ñun yàlla ak jege wa husna ma'ab ak delluwaay bu rafet léegi fi dañ fi taxaw ndaxte ñëw na ci yenn téere tafsir yi te wax jooju ñi ngi ko jële ci téere banu Israël bal pour mu leer ñi ngi ko jële boo demee ci Bible le livre 2 de Samuel chapitre 11 luñ fa wax ci tënk moo ni Daawda dafa amoon kenn ci armem ñu koy wax Uri le Hittite mu amoon benn soxna su rafet ñu koy wax Betsabe ci ñoom li ñu wax ci loolu ñoom li ñu wax si Bible bi ñu ni Daawda xemmem ko ba subhanallah wax ca wax yu doy waar sax waaw wax ca wax yu doy waar ba daal maanaam sax ci seen wax ñoom te amul sikki sàkkan yi wax ju sosu la wax ju ñàkk teggin la ci yonent yàlla yi nii maanaam jot na sax njaaloog moom ba njaaloo googu ci la Suleymaan juddee ci seen wax ñoom waaw yonent dina juddoo ci njaaloo ta'ala amma yaquluna uluwan kabira léegi Daawda bëgg a éliminer jëkkër ji pour récupérer soxna ci ñoom la ñu wax waaw te ñun ñu ngi dañ ba set wecc ci wax jooju te budul woon yenn yu am ñun wax jooju duñ ci mës a jaar waaw dégg nga waaye comme le mal est déjà fait il faut ñu wax si bu ko defee ñu ni Uriya le Hittite Daawda def ko ca kanam ñu rey ko mu daal di jël soxnaam waaw fekk amoon na 99 femmes moom Daawda mu jël bale dolli ca ñu ni nag loolu la ko yàlla doon won ci ñaari malaaka yi ñëw jël forme nit dégg nga kii wax ay juróom-ñeent fukki xar ak juróom-ñeent kii ni benn xar ñu ni kon xar yu jigéen yi ñooy soxna yi waaw yaa maanaam subhanallah léegi naaja mooy xar bu jigéen mooy bërëb bi naaja du soxna waaw yuxarrifuuna al kalima an mawaadi'ihi waaw dañuy jël baat wax ja soppi ko ca palaasam waaw yàlla ni xar bu jigéen nga nit ku jigéen est-ce que nit ku jigéen ak xar bu jigéen ñooyam waaw dañ lay wax ni la fii la moo tax Daawda jéggalu mais li tax Daawda jéggalu leer na ci seex bi waaw kon li ñu njëkk a leeral mooy wax jooju moom wérul te maanaam téere yi du suñu source waaw nekkul suñu source waaw yonent bi nee na bu leen xool seen téere yi ndax dina am loo xam ne day nekk dëgg ngeen weddi ko wala loo xam ne fan la ngeen dëggal ko
lépp lu ñëw seen téere safaanoog principe bu islam ñun dañ koy weddi teg na le waaw bu dëppoo muy noonu bu dee nag islam adduwu ci loolu la ñuy wax lee jël ci banu Israël waaw loolu beneen question la mais bu dee la ñëw ci téere banu Israël dafa safaanoog principe bu islam mooy yonent yi dañoo mucc ci bàkkaar yu mag kon ñun wax jooju duñ ko jël dañ kaa sànni fële duñ ko jël waaw te duñu jël mukk dégg nga wax jooju di ko dëgërloo di ko dóor ci kaw alxuraan di ko dóor ci kaw li nga xam ne mooy xadiis yi bu ko defee kon fii li nga xam ne moom mooy dëgg moom mooy ni Daawda fi mu juume dégg nga mooy benn version la déglu ak version ba lu mu la nuru lu plausible balaa ngaa atte kenn di ko daan da nga koy déglu mu wax waaw kon fii gaawantu gu Daawda gaawantu ba kii wax dégluwul kële mu wax moo tax borom bi yedd ko ci moo tax mu tuub jéggalu borom bi waaw am nañu wax leneen am nañu ni mihrab bi yàlla da koo teg pour mu atte jaam ñi kon warul woon tëj da waroon bàyyi nit ñi am accès ci moom le fait que mu tëj ba nit ñi amuñu accès ci moom ba ñuy tëb miir bi loolu ci la ko yàlla yedd yàlla gën a xam waaye amaa wax jële moom mbooleem borom xam-xamu tafsir yi nga xam ne xam nañu leen ñëpp dañ koo jël sànni fële ñeem dugg seen téere dugg njumte la boo xam ne dafa safaanoog principe bu islam waaw jikko yu suufe yu salte yooyu trahir nit raylu ko njaaloog soxnaam nangu soxnaam ba pare te yeneen ñi te juddu xam nga ni loolu balaa sax texte di ñëw xel mu mucc rek da koy daal di sànni fële dégg nga mu des nag question boo xam ne dinañ ci ñëwaat après mooy ni ndax njaaloo ak sëy sa doom ak sa jabar ak sa yooyu dafa daganoon ba yeneen bi ñëw mu door a jeex wala déet loolu dinañ ci ñëwaat après pour bañ a guddal fii ci wax ji ci place bi waaye fii daal liñ fi wax pour jàll moom mooy loolu wérul waaw loolu wérul bu ko defee borom bi kon li Daawda doon jéggalu mooy li mu gaaw àtte te dégluwuñ keneen ka dégg nga moo tax mu xam ne yàlla da ko doon testé ndax ñaari ñii duñ ay nit simple ñaari malaaka lañ yàlla doon ko testé ci ñoom ba xam nu muy jëflante ak ñoom waaw Daawda tuub dellu ci loolu yàlla ni fa xafarnaa lahu yàlla jégal ne ko waaw yàlla jégal ne ko léegi ndax ñun lu yàlla jégal ab yonent dañ cay toppaat di ko sulliwaat di ca wax dégg nga di ca jéem a philosophe waaw yàlla ne wa inna lahu indana la zulfa naka moom de Daawda ñeel na ko ak jege waaw jege nañu ñun waaw defal nañ ko ak jege ak tamit delluwaay boo xam ne bu rafet la yàlla ni ko yaa Daawda yow Daawda innaa ne ko nun yàlla jaal naaka def na la xalifatan ngay aji ak kuutal ci kaw suuf duñu wax xalifatullah nag danaan xalifatun fil ard ni ko yàlla waxe waaw ndax yàlla moom mooy wuutu waaye kenn du wuutu yàlla yàlla nee na wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda lillahi yarithuha anna al arda maanaam yàlla nee na kon bind nañ ci zabour téere yi njëkk ni suuf si yàlla moo koy doon moo koy mujje maanaam mooy jël lépp yonent bi jàngale nag bu kuy tukki looy ñaan allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda allahumma hawwin alayna safarina hadha wa tu anna bu'da allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl waaw da nga naan yàlla yow yaay wéttali ki voyager waaye yow yaay wuutu ca kër ga ku dem ba njabootam yow lay uutal ca njabootam yow yàlla yonent bi alayhi salaam nee na bu Dajjal génnee su ma fi fekkee dégg nga man maa leen di layal su ma fi fekkul nag ku ne yaa layal sa bopp wallahu xalifati inda kulli muslim te yàlla moom may uutu ci bépp jullit kon yàlla moom mooy uutu kenn du ko uutu moo tax kenn du wax xalifatullah da nga naan xalifatun waaw yàlla kenn du ko uutu ndax yàlla lépp xam na ko pekk na lépp si xam-xam waaw te ku absenté rek la ñuy uutu ku absenté wul kenn du ko uutu waaw kon yow Daawda def na la xalifa ci kaw suuf kon nag faxkum na nga àtte bayna naas diggante nit ñi bil xaq ci dëgg wala tattabi'il hawa tabul topp ak njeng sa bakkan ba mu lay jengaloo bu ko defee fa yudillaka dana la sànq an sabilillahi walis yoon yàlla te nag inna lazina yaduluna an sabilillah ndaal ñi nga xam ne dañuy sànq walis yoon yàlla lahum ñoom de lahum ñeel na leen adabun shadid mbugalu tar ngir lan bi ma nasu ca la nga xam ne fàtte nañ ko mbugaloo dana leen ñeel yawmal xisaab bis ba nga xam ne bisu mandaxe la bis ba nga xam ne ci lañuy régler les comptes yàlla neen wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma batila naka ñun yàlla binduñu asamaan ak suuf ak lu dox seen diggante ci nen de waaw loolu nag zalika zannu lazina kafaru loolu ñi weddi yàlla loolu lañ jot te buñ deewee rek jeex na duñ leen atte déedéet waaw
yàlla ni fa waylun lillazina kafaru minan naar waylun tuskara de lillazina kafaru ñeel ñi nga xam ne weddi nañ yàlla minan naar ci mbugalu safara fa waylun xur minan naar ci safara lillazina kafaru ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla yàlla neen am na jaalu lazina amanu li istifhaamu tankir la ndax ñun yàlla dañuy def ñi nga xam ne ñoo gëm wa amilu saalihaat yi jëf-jëf yu yiw ñu def leen kal mufsidiina fil ard ñu mel ne ñuy yàq ci kaw suuf am na jaalul muttaqiina kal fujjaar wala dañuy jël ñu baax ñi def leen comme saay-saay si déedéet mukk bu ko defee alxuraan ji nag kitaabun téere la boo xam ne anzalnaahu wàcce nañ ko ilayka ci yow Muhammad mubaarakun muy téere bu barkeel ngir lan li yaddabbaru ayaatihi ngir ngeen settantal ay aayam taxaw ci taxaw yu yàgg di xool maanaaya wala yatadakkara ngir mu fàttaliku ulul albaab ña nga xam ne ay borom xel lañ yàlla nee na wahab naa li Daawuda Suleymaan mu dellu si ci histoire bi mu ne wahab naa may nañu li Daawuda ñeel Daawuda Suleymaan ni'mal abd eskay ci bela jàmm wahab naa li Daawuda jox nañu Daawuda Suleymaan ku ñaan Suleymaan ni'mal abd jàmm bu baax ngi noonu yàlla nee na eskay ci bela jàmm Suleymaan jàmm bu baax la yow nga ñëw ni njaaloo kat la am na ñetti téeméeri coro taala allahu amma yaqulu zalimuuna wal mujrimuuna uluwan kabira yàlla kawe na walis li saay-saay si di wax di tiingal yonent yi di jaxase xelu nit ñi ci nit ñu baax ñi yàlla du tagg mukk ab njaalookat du tagg mukk koo xam ni da ngay dilapider les finances publiques dégg nga ci ay coro ki ay caaxaan waaw yàlla nee na innahu naka moom Suleymaan awaab ku daan jaamu yàlla la awaab ku daan taxaw di dellu ci yàlla la kon jaamu waakoonu yàlla la woon nekkul woon moyaakoonu yàlla kon Suleymaan ba tey surtout saat borom bi ni wa wahabna li Daawuda Suleymaan ni'mal abd innahu awwab mu ni kon Suleymaan ku daan dellu ci yàlla la ku daan taxaw la di jaamu yàlla mu ni iz na nga tudd kon moom Suleymaan iz urida alayhi bil ashiyi saafinatul jiyaad bañ ko gaaralee ca ngoon ga maanaam ay fas ay naari góor dégg nga yu baax yu rafet taaru fa qaala inni ahbabtu xubbal xayri an dikri rabbi xatta tawaarat bil xijaab mu ni maanaam bëgg naa alal ba mu maanaam fàtteloo ma tudd yàlla ba jant bi dugg waaw mu ndax doon xool fas yi ak seen taar ak yooyu mu daal di ni dellu rudduha alayya dellu si leen ma fas dellu si ñu dellu si ko fa tafiqa masxam bi suuqi wal anaq mu dagg seen baat yi dagg seen oom yi waaw seen peer yi kon fi ñu fi jàngat mooy Suleymaan alal ju ko nara distraire ci jaamu yàlla si boppam da ciy débarrassé wu da koy éliminer gis nga fas yi li ñuy taaru nga xam ni ci la gën a taaru ci alal la bokk naaru góor ba nga xamee ni nar na koo négliger loo julli ak jullem dégg nga dafa daal di leen di rey waaw dafa leen di rey bu ko defee dootuñu ko sàggandoo walis li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ci ngoon gi waaw kon kooku boo dellusee dégg nga jiñ ko yàq alalu dëkk bi ngir topp ay coro loolu wax ju dewaar la wax ju juunu la ju safaanu joo xam ne képp ko am dërëm ci pirange l'islam vraiment wax jooju di nga ko métti waaw te alxuraan ngi di ko weddi aaya boo jël mu weddi ko waaw kon mu ni rudduha alayya dellu si leen ma ko fattafiqa masxam bi suuqi wal anaq muy laal seen baat yi ak seen peer yi maanaam di ko dagg wala qad fatanna Suleymaan yàlla ne bir na ni nun yàlla nattu nañu Suleymaan wa alqayna ala kursiyihi jasadan tumma anaab ñu sànni ca maanaam kursi yomba fam naan maanaam toog di maanaam toogaayu buuram fa muy wéeri tànk buuram muy kursi yu maanaam daal di wane ni kon nguuram gi dañ caa teg fa muy toog kon ñu teg fa jëm di fa wéeru tànkam ñu teg fa ak jëm su ma topp nag anaa ba mu tuub dellu ci yàlla tafsirkat yi nee nañu Suleymaan dafa waatoon ni dina sëy ak nangami soxna ci benn guddi soxna su nekk am doom jooju di jihaat si yoon yàlla waaye wow mu fàttee wax incha allah
ndaxte lii xew moom dégg nga loolu day nekk ci coobar yàlla niki noonu doom tamit yàlla koy maye. bi nga xamee ni wax na loolu fàtte wax incha allah maanaam jigéen ñëpp avorté ba mu des kenn kooku avorté wul am doom bi nekk benn koo xam ne dafa am malformation ñu daal di koy tegal Souleymane ci chaise bi mu ñëwee gis ko nag mu xam ni def na njumte ndaxte ba muy wax ni dana am doom maanaam sëy doom yi ci juddu ñëpp nekk ay jàmbaar yu jihaat ci yoon yàlla da ca waroon boole incha allah waaw loolu tax mu tuub. am na nag version boo xam ni ci israélite yi la jógee ñu ni Souleymane maanaam benn pouvoir bi ci benn bàgg la nekkoon benn jabaram lañu corrompre mu trahir ko sàcc bàgg bi kenn jël ko ñëw nag benn seytaane ñëw nag récupérer nguur gi toog ci place Souleymane nuroog Souleymane nuroog keneen dégg nga xam ni kon il a été écarté te loolu version yooyu donc moo nekk dans la Bible boo demee dans les rois livre 2 des rois chapitre 11 ñu ne ci ni foofu lañ fa wax moo gën a garaaw neen Souleymane dafa tabax ay yàlla xërëm dégg nga tabax ay xërëm ngir topp ay soxnaam ak ay li ñuy wax ay concubine te concubine mooy nekkaale koo xam ni amuleen diggante bu dagan bokkul ak jàmm bu ko defee loolu njuumte la ñun ni loolu tax mu dugg ci loolu ba yàlla mere ko daal di foqati nguur gi ci moom mais loolu wérul waaw loolu lay waxi safaan la yu ñàkk teggin jëmee ci yonent yàlla yi dara dëgërulu ko waaw ndax bu doon lu nekk ci téere rek ñu ni kon maanaam c'est de l'histoire kon ñi weddi yàlla tamit nit si dafa bind ay téere kon dañuy dellu ci loolu rek ñu ni alors yàlla amul parce que bind nañ ko ci téere mi ngi ci benn source loolu ça veut absolument rien dire waaw alors yàlla mu ni kon Souleymane qaala rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab mu ni kon Souleymane daal wax ni ay yàlla jéggal ma da nga jox ma nguur goo xam ne du yey ci kenn sama gannaaw yow yàlla yaa aji mayaa kon ji yaa aji mayaa waa kon yonent bi alayhi salaatu salaam benn bis dana julli benn seytaane ñëw di ko jéem a jaxal mu xoj ko ba tooyee lam mu nee na mi ngi yëg tooyee lamiñu seytaane boobu di xinzab nga xam ne kuy julli moo la yàqal mu ni bu dul woon sama ñaan ga sama mbokk ma Souleymane ñaan de kon dinaa ko yeew ci garabu Madina yi xale yi di ko baraawoo waaw waaye comme Souleymane ñaanoon yàlla tàggatal ko jinne yi may ko nguur goo xam du ko may kenn moo tax yonent bi maanaam kessawu ci di ñaan googu maanaam di def loolu waaye bu dul woon loolu kon mu def ko waaw yàlla ni nekkoon di wax xéwal yi mu defal Souleymane mu ni fa saxarnaa lahu riix ñu tàggatal ko ngelaw li tajri muy daw bi amrihi ci ndigalam ruxaa daw bu feex bu nank xaytu asaab fu mu jublu rek ngelaw jëm fa mu ni wa shayaatiina ak seytaane yi kulla bannaa'in wa gawaas ñu tàggatal ko bépp seytaane boo xam ne dafay tabax ñu koy tabaxal ay tabax yu doy waar château lu ne wa gawaas ñële di xuus ñële di nuur di dugg ci géej gi di ko génneel lan ay joyaux ay perles ay wurus ay xeeti gànjar yoo xam ne ci géej gi lay jóge mu ni wa axarina am na yeneen seytaane yoo xam ne ñoom dañuy fettarlu muqarraniina ñu ngi leen lëkkale fil asfaali ci ay gëx maanaam ci ay carcan ci ay chaîne ñu yeew leen yàlla ni Souleymane nag ba mu ko waxee li mu ko defal lépp mu ni haada ataauna lii de mooy sunu may nun yàlla yow Souleymane fam nun joxel aw amsik wala tëyal bi xayri xisaab kenn du la ci xisaab kenn du la ci réglé lii dafa am solo mooy kon yàlla li mu jox am na ñu naan yomal xiyam Souleymane dina taxaw 500 ans moo fay gën a yàgg loolu wérul aay bi da koy weddi Souleymane kenn du ko xisaab ci li ko yàlla jox ci àdduna wala ci àllaaxira waaw kon ku taxaw ni Daawda dafa ñëw ni Souleymane yaa ngi yàq alalu réew mi di ko def ci coro nangam dégg nga da ngay weddi yaxu alquran waaw ndax alquran nee na yàlla nee na Souleymane bi xayri xisaab lii ma la jox amul xisaab waaw alalu Souleymane kenn xamulum toll kenn mënu koo natt te Souleymane bokk na ci ñeenti doomu aadama yi nga xam dañoo yilifoon àdduna bi yëpp nekk buuru àdduna bi yëpp waaw buuru àdduna bi yëpp nam ñooy ci kon ngelaw li da koy doxloo guddi
bu subaa mu doxloo ko doxu weer bu ngoonee mu doxloo ko doxu weer kon fu nekk lay dem ci àdduna bi waaw yilif àdduna bi yëpp yor alal ji dul jeex waaye alal tiitalu ko woon gis nga waa Balqiis bañ ko bëggee yónnee alal dani maanaam li ma yàlla jox moo gën fuuf lim leen jox bal antum bi hadiyatikum tafraxuun kon da ngeen di puukarewu ci seen cadeau yi waaw daal ni ko daal di Hudhud dellul waaw te nga wax leen ni maa ngi indi armée boo xam ni kenn mënu koo dékku waaw te kon dañuy torox su ma ñëwee fekk leen foofu waaw pour Suleymaan alal jiitalu ko waaw bu ko defee kon wax yooyu ab jullit da koy wattu xam ne yonent yàlla yi dañoo am waggar gu leen war a waggar am na yeneen place yu bari nag yu ñu tudd daal Suleymaan tudd gu tënku waaw tudd gu tënku waaye lii ay yenn la woon rek ci ay jaar-jaar ci alxuraan yoo xam ni baax na jullit bi xam ko xam li yàlla wax ci ñaar ñii te waxi yàlla nag moo gën a yeey waxi yàlla ji dëgg di alxuraan moo gën a yeey beneen wax bu dul moom. waaw kon ma ñëw nag ci laaj bi maanaam effectivement bu ñu xoolee tuuti actualité am na ñu wax ni maanaam yoo xam ne sax wax dëgg àgg na ci doy waar bokkul sax ak li nekk si maanaam li ñuy wax kutubul muqaddasa muy la Bible ndax ñoom dañu ni Daawuda doomu Suleymaan la njaalool subhanallah loolu la ñu wax te loolu moom newul ci Bible waaw loolu newul ci Bible li ne ci Bible te du dëgg tamit ay sos la parce que inceste moo gën a garaaw njaaloo li muy garaaw inceste mooy nga njaaloo ku la jege njaaloo sa yaay wala sa doom bu jigéen wala sa sœur wala yu mel noonu loolu nga xam ne yéefari sax dañ koo seexlu waaw di nga gis nit sax muy njaaloo ak ay jàmbur waaye boo ne ko sa waajur wala sa sœur mu saaga la waaw parce que àggul ci bon foofu nit dina àgg ci bon di njaaloo sax te du àgg ci bon dégg nga di def lan inceste kon inceste ci les pires formes de fornication la bokk waaw donc ñu wax ni kon moom la Suleymaan def donc loolu bi waxewu ko noonu waaw ñaar yi mu wax mooy benn jabaru soldaar boobu mu nangu reylu ko bi des mooy ñaari doomam yoo xam ni ñoom ñaar dañoo njaaloo ñoo def nañ inceste mais ñooñ duñ ay yonent ay doomam la moom mu waroon leen lapider wu leen waaw te loolu tamit wérul Daawuda dafa jub ci àtte du jàng ci àtte bi ci des ma wax ni Suleymaan dafa amoon ay coro gis nga nag wolof gis nga di foo xelu nit ñi baaxul wolof bu waxee coro xam na luñ ci nam waaw mooy li xale yi di wax gel rek benn loolu la mooy coro waaw amul leneen coro kenn mënut a fexe ba du nekk ay relation yoo xam ni maanaam illégal la c'est des relations illégales waaw relation yoo xam ni du ñaar parce que islam ñaar relation moo am diggante góor ak jigéen mooy mariage wala jaam koo xam ni jaam lañ jàpp ko ci xare jaam kooku nga jébéeroo ko mu nekk sa taarawoo ko leneen amul ci islam waaw leneen amul kon boo nee coro mooy li tubaab yi di wax concubine wala compagne wala maîtresse kon loolu la waaw kon loolu mooy jiiñ rek Suleymaan njaaloo te boo demee ci Bible dégg nga donc mooy les rois chapitre 11 dañoo ne Suleymaan amoon na 300 concubines ñetti téeméeri coro loolu la ñu wax foofu donc ñi ko wax foofu lañ ko jëlee te loolu ay tuuma la ay sos la dégg nga yoo xam ni dara du ci dëgg bu ko defee danaa la non c'est que munoo àttee parce que léegi njaaloo dafa xaram mais bu njëkk jamono boobu njaaloo xaraamul woon inceste xaraamul woon donc loolu ab lënt la
boo xam ni mën nañ ci jéem a tontu waaw tontu boo xam ni day xam-xame léegi tontu bi nag comme guddi na dama ko bëgg a bëtal ba suba incha allah ñu gën ci ñëw yaatal ko bu baax leeral ni loolu ay caaxaan ak tappale kese la subhanaka allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk